الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci topp ngeen topp Shabiba TV di ko wéttali ko rawatina seen émission xamle njariñ ngeen di ko am saa yu nekk ci waxtu wi ñu di ci ànd ak boroomi xam-xam ñoo xam ni macha allah njariñ a ngi ci ñoom ñu sàkku ci ñoom ñu teew seq ak noonu waxtaan buñ ca yeggalee rek kenn ku nekk am loo jël muy sa njariñ incha allah loolu la ñu fas yéene saa su ne bisub tey nag dalal nañu kilifa koo xam ni macha allah bu ngeen toppee waxtaan yi mbokk yi ndax du ngeen ni sax kii moom nay ñëw saa yu ne mooy kan Alxaaji Njaga Sekk bu groupe Futurs Médias El Hadj bala maa dévoiler li ñu war a waxtaane asalaamaaleykum. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara Alaaji Njuga Mbeng sama xarit sama lépp sama koo xam ne maa ko fan ndax tabaarakallaahu li nga xam ni yaa ngi koy liggéey ci wàllu kaddu te kaddu di lu rëy di lu am solo nit ñi xeebat ko nag mbaa ñu cey wax luñ ca war ta wax yow nag yàlla dimbali la ba natt nga ko ba wax am na noo ko gisee am na noo ko déggee am na noo koy waxe ndax macc nu dimbi dina tax a dimba weex olof wax na ko waaw nu sant yàlla ci dem nañ ba ku mën a taxaw waa daare yépp toog président toog nga ne ci diggante bi di sottental defe naa ni war nañ laa caa ñaanal yàlla taxawu la loolu daal mooy nuyoo bi di nuyu ndoxo mi nga xam ne moo nekk ci technique bi di nuyu nag Serigne Abdou Fatah Sall mi nga xam ne moom wóllëre la ci nun sa xarit tabaarakallaa amu bokk nag ci Shabiba bu baax dëgg bu baax a baax bu baax jërëjëf El Hadji Njaga Sekk kay bokk ci Shabiba waaye bokk sax ci li jur Shabiba muy ONG Al Khayriya ngay kilifa macha allah mbokk yi waxoon naa leen ko xàmmee nañu kanamam waaye bu ma nee rek groupe Futurs Médias mu di fa def liggéey bu am solo nag ca RFM waaye ca télé ba ak émission julli jumaa yaak yeneen xalaat yoo xam ni ku dégg kàddu El Hadji Njaga Sekk rek di nga ni dëgg-dëgg borom wax ju am njëriñ jàngoo kooku la ñu dala mbokk yi tey nag nu war a waxtaanee ay tomb réew mi am na fu mu toll ci ay fitna nag El Hadji Njaga buñ ko waxee ci boor yépp la wolof nag dañu woon taal bu tawee tàkk dañ koy uppee fu ne jamono bii nu toll nag yër lëmba réew mi bari na xanaa kay nu tàmbalee rek ci grève bi nga xam nag wax dëgg yàlla suñu mbokki transporteurs yi donte xam naa ci wàll xëy na am nañu dëgg man loolu xaw ma waaye gàllankoor na askan wi ndax dem ak dikk gi moom mënatu la ne loolu yéen en tant que borom kaddu defe naa ni am ngeen ci xalaat waa am nañ ci xalaat ndax xalaatu Sayyiduna Muhammad lañ ciy doxee sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jëkk a installé ci àdduna doon régulateur buñ la ko jàngalee wax la ko xere bi mu jógee Makka ñëw Madinatul Munawwara doon doxandéem problème boo xam ne daanaka junni at ma nga fay dox ci Xaws ak Xasraj nga xam ni góoboo nañu nar a laale ay at ñu nar koo laale yonent bi loolu la jëkk a xool xam ne lii bu ko réglé wul problème dina am du fi mën a toog sax moom far parce que lu doy waar moo am ci diggante boobu xeebante ga ak xeet yi ak nangam ñii naan lee ñii naan laa sallallahu alayhi wa sallam jubbale leen ci saasa ñu fexe ba doon amante ay cofeel ci seen biir te moom doxandéem la woon booba waaw wala daw làqu la waaw maanaam miinu leen daal waa daw làqu la dafa jóge ci dëkk ngir sawee si diineem ak ñamu àndaloon mais kon qualité bi mu am ba ñëw ci dëkk mën a jubale waa dëkk ba qualité boobu lañ war a xam ñan ñoo ko yor ak fi yow li toll yamu ca ba mu ñëwee itam mbooloo mi mu àndal moo tax nit ak nit dañu war di ànd chaque jour nit ak nit waaw waruñu leen a tàggale gis nga yàlla sax wax na ca wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bu leen parce que tàggali ko arrangé wul kenn ci àddina ñaar ñi nga xam ne ñoo àndoon tàggali ko arrangé wu leen du problème u yàlla sa problème la yow ak ki nga war a àndal
moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee mu réglé ñaari problème boobu réglé waat beneen mooy ñi mu àndaloon xam na ni dañuy wéet te mënuñoo fanaan ci biti te indaale wuñ dara te metti na muy muhaajiriina ak ansaar yonent bi ni jaxasoo waat leen ni ngeen di jaxasoo mooy da ngeen di fexe ba doon benn doon benn geet bu leen tricher moo tax dañ lay jàngal bu leen tricher ci doon benn gi am solo waaw maanaam li ngay wane na ne ci yow waaw jubboo noonu ba noppi après nekkaat ca suuf di lal la ngay lal sallallahu alayhi wa sallam ni loolu bu mu ci am moo tax digg ga ko gaa yi digg taataan ko dugal ko ci seeni xol moo tax am na ci ñun dem nañ ba yoon ñaari jabar wàcc kenn ka jox ko ki la yonent bi booleel allahu akbar xam nga kooku moom triché wu loolu sori parce que jabar moom dafa neex ci xol loolu xóot na moom waaw mu ngoog te ñépp nag yéene jooju la ñu amoon moo tax gis nga fi réew mi toll man dama ni yàlla na nu yàlla dimbali ba li ñuy ragal bu mu am li ñuy ragal waaw réew mi niñ ko daan taxawoo daa amatul njuga réew wala am àddina bu at teroo mag ñi am nañ daan luñ daan def ba musiba mi wàcc ci at mi du wàcc ci réew mi lii kat moo waral ñu naan Sénégal lu dul jàmm du fi am waa léegi nag ñi daan def loolu nga xam nga am na benn jeu boo daan seetaan ci télé bi bu kii dawee ba yegsi ci kenn ki yor benn bâton da koy jox moroom ja kooko daw dem ba ca keneen mu jox ko kooko daw mais du kenn ki ko tàmbali woon moo koy yeggale muy relais mu nga ko relais sax am na lu muy tekki waaw maanaam nga yor sa woto courant bi manqué nga dem jëndi ab relais bootal ko ñu yor woto dinañ xam loolu mu jëlee feneen ñëw dolli fi yëfi continue waaw bee nag dafa jàpp lii ma lay wax mooy ndax relais amati na ca na mag ñi daan def bu at mi teeroo ñu wax ni nañ def nangam ndax musiba yi parce que du rekk ci coow li la musiba yi wàcc déegi problème yi kaar yi gis nga ko dee daa am fàtte nañu deega sax ñoo ngi ci geraw nanu mënatunoo dem mënatunoo dikk léegi juróom benn fukki nit ak nangam faatu nañu ba tey ci suba rek maa ngi dégg camion bu saaraan ci ay gune loolu nag lañ war a jàngat ba xam lan moo ko def parce que mag ñi daan nañ assuré mag ñi dañ daan ñaan yàlla assuré ko mais ñi fi desal mag ñi dafa mel ni tam noppi wuñ ñi ngi def waaye est-ce que génération bi ñu taseel ndax loolu mag ñi daan def ndax ñoom gëm nañ ko nag mag ñi nag daje woon nañu génération bu garaaw mag ñi sax boo muy ñoo gën a garaawle parce que booba diine tasaaroowugul waaye léegi xam nga foofi dem yaa ngi fekk jàkka yaa ngi fekk juma yaa ngi fekk xale yi di dem ci kii yaa ngi fekk njàngam alxuraan mi di bari nit ñi gën a xam diine mais ay jamono xam nga Seydi Hadji Malick bi muy wàcc Tiwaawan booba ay sabara fa am bi muy wasifa wax nañ ne am na bis boo xam ne sànni nañ ko ay patti daal sànni koy xeer ngir mu ba xam nga te ak mais tey boo taxawee Tiwaawan defe naa ni bu timis jotee wala takkusaan wasifa ngay gis ngay dégg dootoo dégg sabar ndakaaru gi foofu taxaw noonu lay demee kër sëñ Touba boo demee foo dem ci Amérique Italie France sax léegi jéggi nañu Sénégal kër sëñ Touba yaa nga daje te kër ga kat bee su fa def leen lu jàngi xasida ak alxuraan kon ñun ñoo gën a neex génération kon jamono bii la waroon a gën a yomb dañ koo tëlatul luy problème ñàkk yetal la mag ñi taloon léegi benn problème rek lan am mooy xaalis ak avancement sa àddina yépp da nga koo jël jëmewitoo ko ci yàlla parce que yàlla moo daan jar lu bari même dee sax yàllaa ko daan jar waaye léegi dee nguur a ko jar waaw nguur moo la jaral dee sa intérêt personnel moo la jaral dee loolu soo ko jëlee ca kaw ba ci suuf foofa la jëm léegi nag problème bi fa mu tàmbalee ak la ko def ak nañu koy defe ak na muy doxe loolu lañ war a càmbar dellu siwaat ko ci nit ñi xam seen bopp boo gisee mag ñi amoon technique ku mel ni Serigne Abbas Sall nga xam ne yee na nit ñi ba tey ci loolu waaye mi li ci ëpp ci yee ak yeewu leen tey yeete ndax nelaw yi yàgg na kooku xam nga junj na waaw waxi olof ju leer naññ lan ubbi boppi nit ñi parce que bokk ci coow li xam li xew ko gën kon am nañu ci bokk te xamuñu dara xamuñu ko ci jógandoo rek bu gaa yi ne hop ñu jóg
bu taal jotee ñu taal bu xeex jotee ñu xeex te xamuñu la xew. loolu mooy sa kàddu macha allah ci li nga nu musal, ndax xam naa ni am na fu nu jëm ak yow ci wàllu grève bi, kon ñu xam dëgg-dëgg lan moo xew ak ña ko mën a saafara ñu seeti leen. ñu dégg sax ci presse bi tey ci suba ni sang bi Cheikh Mountakha Mbacké Bachir am na lu mu leen ñaan ba tegani nañu. loolu di lu am solo waaye buñ ko lëkkalee tuuti ak fi réew mi toll. ci tension juñu nga ko léegi dee gi bari na. këf alali jàmbur bu ndoxataal ko jël ko fitna bari na foofu réew mi toll tam ndax dana jur jàmm. mun bu fekkee ni yegg na de moom du jur jàmm. mais dafa am lu ko def ñoo xam ni man chaque jour maa ngi koy wax samay waxtaan. ma ne leen 3 personnes ñoo nu indil problème ci Sénégal tey. 3 waaw bu ñu leen génnee woon réew mi am jàmm. ñetti nit ñett. waaw ñett ña nag lañ làmbool. ñooñu mooy ki ne ci kaw. ki ne ci kaw. ak ki musana dem ci kaw. ak ki musana dem ci kaw te wàcc. waaw ak ki musagul a dem ci kaw te dégg na ni kaw daa neex. mu bëgg faa dem maanaam ki ne ci kaw te kaw neex lool te bëggul ko fa fekk. fi mu ne ku mu séen xam ni yaa ngi defi pexe pour ñëw fekk ko ci kaw rek indil la problème. ba doo musa ñëw ci da koy jaral sab mu maanaam mu écraser lu la ba doo ko fekk ci kaw ndax kaw daa neex. kaw a neex waaw. ak ki musana yéeg ci kaw ba wàcc te moom ñam na kaw. waaw moom fi mu ne nii. kooku daa bëgg a dellu ci ñaari diggante ñaar ñooñu lay nekk. waaw ku mu ci xam ni bu la jógee mën a yéeg ci kaw rek ci loolu lay ndax moom ñam na kaw ba pare. ak ki nga xam ni moom dégg na ni kaw rek a neex te musu caa dem. mu bëgg a def lépp ba dem ca. mu bëgg a def lépp. rey ñaar ñuy yéeg ci kaw def ko muy dara. te réew moo dem nag lii ko jaxase. kon ñetti ñi. nu ñu rey nit ñi yéeg ci kaw jaaxalu leen. parce que kaw lañ jàpp ni dafa neex. lépp a ngi ci kaw kon 3 personnes yooyu buñ leen génne woon réew mi. jàmm day am. buñ leen génne woon réew mi jàmm am loolu waxi El Hadj Ndiaga Seck bu GFM macha allah waaye nag sang bi ñu transité nag dem ci dëgg-dëgg li taxoon ñi yilif émission bi te di ci dox. sàkku sag ñëw wax dëgg yàlla nga sawar ci lool. li tax dëgg-dëgg nag nu woola fi mooy paj miñ dégg ni yaa ngi ci am ay xam-xam yu yaatoo yaatu. faj nag ci wàllu yaram laa wax muy médecine ci baatub tubaab. waaye yow nag nga di ko faj ci fajum cosaan ak it xam-xamu diine foofu laa bëgg ñu tàbbi ci num la dikkale bala ñu cee yaatal. xam naa bala may ñëw ci loolu. danaa yeggale tuuti ca lee nga doon wax. parce que wax naa la ca commencement ba. Seydina Mohamed bi mu ñëwee li mu jëkk a teg bëtam mooy li fi yàqu naa ko defar. loolu am na solo. mais Sénégal dañoo am loolu. te ñii fi nekk dañoo réussir loo xam ne seen waajur yi amuñu woon seen maam yi amuñu woon espace boobu. Serigne Mountakha. Sëriñ Mahi Niass. réussir nañ ko ci kanamu doomu aadama yépp. sëñ Mahi Niass déparé ne fii dem ci beneen dëkk régler fa problème boo xam ne mënaan naa taal àddina. Sëriñ Mountakha bi fi réew mi tàkkee sëñ Mountakha dañuy teg leen fi suuf ñëwut sax daa kàddoom la yónnee rek ni teg leen fi suuf gaa yi teg fi suuf ba tey jii yaa ngi xëy dégg ñu ne la transporteurs yi nee na leen teg leen fi suuf gaa yi teg fi suuf. waa matière boobu doo ko am ba noppi nag di. yeggee wuñ la li xew xaw ma dañ ko dul yeggee ñi ko jege ñi ko kile mën naa am ñu jox ko gaam bi mais duñ ko yeggee lépp carrément dafa ruslu nag affaire bi waaw dafa ruslu ndax affaire u viol affaire u siif affaire yu ñaaw ci diine affaire yu ñaaw ci réew affaire yu ñaaw ci asgor ñu yanoondoo ko di ko indi di ko taale xilif waaw ndax dina neex a wax yomb la wax carrément la xew waaye yooyu yëpp buñ ko weesoo war nañoo wax ni ña nga waxal ni teg leen ci suuf ak ñañu doon góobool kat ñoo ngi bëgg a laale te ñoom mënatuñ koo régler ñoo ñuy bëgg a góoboo nii ma gis ñu tàmbalee ko mënatuñ koo régler ñoom kon nag kilifay waxati nag kilifa yi ñooy génn na Sëriñ Tubaa wayefe woon Sëriñ Tubaa dafa wayefe xam nga man kilifa yi diine yi ñuy wax sax dinaa ñu baal ma ci kàddu googu man duma d'accord baat boobu. kilifa diine duma ko d'accord diine mooy sa kilifa. waaw. ci ni ma gisee yonent bi daani doxe sallallahu alayhi wasallam waaw li mag ñi daa doxe leen ko def diine leen ko. Alaaji Malik la ko tax nag gént ab dëkkam. diine ko yónni woon. diine ko jaralan bàyyi bokkam bàyyi ndeyam bàyyi baayam bàyyi léppam. ñëw Tiwaawan. Sëñ Tuubaa 37 ans diine jaral ko mu bàyyi léppam dem. kon kooku moom du kilifa diine yi patron. déjà léegi nag li ci xaw a doy waar mooy xalifa boo fi noonu tey
est-ce que nañu jóg dem gise ji ci benn barab taalibe yi ni la waa kii xanaa dafa dof sëñ Muntaxa alors ndax war naa fekki kenn fi mu toll sëñ maa yi fi mu toll sëñ Babacar Si Mansour fi mu toll daal di koy yóbbu te ma gis ni seen maam yi nga xam ne ñoo fi liggéey lu toll noonu wayef nañ wayef taay xam ne Gabon sori na de waaw Gabon sori na de te amul benn gàm bu ko taxan a jóg bu dul askan wi ak diineem naka rasul lay defee woon du diglewu ma nag waxuma ni defuñu loolu am na yeneen système yu ñuy réglé mais dama ne war na bu mu réew demee ba bëgg a tàkk nag nañu toogandoo ñoom ñi nga xam ne ñoo moom réew mi ndax ku ci noonu say taalibe bul wate ji waaw ñoom la askan wi déglu de moom bul wate ji bu sëñ Muntaxa noonu képp ku yaakaar comme ku yaakaar Touba yaakaar sëñ Touba bul wate ji sëñ maa yi ni képp ku yaakaar Baye Niass bul wate ji sëñ Babacar Si Mansour ni kuy sukk di wax peru salaatul faatiha bul wate ji damaa tënk nag sëriñ sepp boo tuddee benn sëriñ rek mu doy defe naa ni ñoom politiciens yi boo mayul dina am problème te li lay wan loolu fi ne nii léegi ci kanam bu campagne bi commencé ñu tàmbali dem ci kër sëriñ du ñu dem ci Njaga Sekk du ñu dem ci yow kër sëriñ si lañ jëm. jërëjëf El Hadj waaw loolu leer na message bi yaakaar naa jàll na waxtu waa ngi sori te li olof ni woon njaabum gileem xajul ci waañ. am na loo xam moom ku la ci laal. yaakaar naa temps bi sax mën naa dem waaye nag wàllum paj mi ni ma ko junjee woon léegi nit ñi soxla nañ ko ndax fi mu ne defe naa jamono mu indi leeral ni kenn wératul. fu ñuy fajoo ji. fu ñu dem ndax garab yooyu lañ war a jël naka noonu bu ñu ko waree waxtaanee ma sàkku ci yow rek nga wax ñu nu la paj dikkale bala ñoo xóotal. waaw paj day moom jàng rek. waaw jàng am na fajaguma nag. fajagoo déedéet. ma ne ci njàngandi waaye damaa yàgg a daje xam nga ku yàgg a daje ku yàgg a jox sa loxo yu bari. loxo boo téyeeti xam borom. normalement. yàlla daf maa dimbali ba ñi fi nekkoon doon def ci wàllu faj ñu ci bari ma jëflanteeg ñoom jaxasoog ñoom te ku ma ci nekkal. danaa la laaj lii lan la lii lu tax lii bu ma gëstoo ba xam ne lii lu wér la. man laaj la day ba li mag ñi daa waxub day. continuité la daan doon mooy day yi dañ koy joxe. loolee nag mooy la koy tax a barkeel. waaw moo koy tax a barkeel parce que kër mag boo fi dem. am na lu ñu daan saafara jàngoro. moo xam ci wàllu baatin la. moo xam ci wàllu garab la. moo xam ci wàllu lu ne la. bari na ci ñu bari dëkk yi may dem waxtaan yi may def lu ci baree bari damay dem ci ay dëkk. di dem ci ay dinaa gis lu ne. dem naa ci ay tuur dem naa ci ay yoo xam ne ay seeni sangat la ñuy def. dem naa ci ñoo xam ni ci alxuraan la ñuy yëngu. dem naa ci ñoo xam ni ay xamb yooyu yëpp dugg naa ci biir. pour gëstu xam-xam rek. waaw pour def waxtaan waaye dama caa raaxaale loola. bu may dem rek dama naan kooka nag lii nu may fexe ba man ko. ndax yàgg a dégg jutut fàtte dina maye xam-xam. loolu expérience. ok yàlla dimbali ma nag. ba ma ubbiku ci wet googu bari na ci ginnaaw bi sax bari na ci ñi ma gën a xam ci xam-xam yooyu ñu daan ma ko may. diñ ma ko xamal di ma ko kile bokk na ci ku ñuy wax góor gi Mbay Njaay Ismulaayil Azam. ci turu yàlla la daan yëngu waaye daana laal garab. booba yii xew ci dëkk bi xewul. nga xam ni da ngay toog ci internet bi rek génn say mbuus ni damay jaay garab. waaw bari na léegi mu nar a rey doomu aadama yëpp. fi ne feebaru réew mi li ko nar a yokk yëpp mooy loolu. gis naa ci ay jigéen yu ma defe ne garab day faj. mais dama cee gis ay jigéen yuy jaay sunguf soosu. dañ koo jàng xëy na dañ koo jàng xëy na. waaw mën naa ne waaye dama lay xamal ne garab du caaxaan dafa am garab yu ma ci gis yoo xam ni ku ko bàyyiwuta naan faatu ngay def. billaahi maa la ko wax. te faj feebar lañ ci jóg. faj feebar ko tax a jóg mais dafa am taux buñ ci war a jël docteur yi kaas nañ ko bay bëgg a dee. garab soo xamul li ci waa ji war a jël. ak nan lañ koy jëlee ndax dañuy naanaale téexit ma. wala dañu war a segg garab gi. sungu si ndax baax na ci xol. sungu si ndax baax na ci foie. sungu si ndax baax na ci biiru yaram ndax organe. dafa am sungu si yoo xam ni. waroo cee naan lu ëpp kaasu ataaya. waroo koo naan lu ëpp ñetti fan. waaw ndax la mu àndal ci doole moo bari. am sungu soo xam ne boo koy naan léegi ñaari fan. directement lay dem ca foie ba. foie da mooy res moom. waaw ndax wex ga mu wex. mbaa du koy gaañ. lu mel ni xeeti garab da koy rey. waaw lu mel ni garab yi nga dégg muy lu mel ni bakkiis. yu mel ni yooyu. gis naa fi koo xam ni ma ngay naan loo nit ñi geneen garab goo xam ni nit daawu ko naan muy këti jantaab.
turoo sa dañ daan tiital sax ñun. dafa am nuñ ko daan ba ñu nekk xale. waaw waaw. te bu weesoo loolu garab giy faj te baax sax. boo ci naanee lépp gaañu. fi mu ne bu dul garab sax lu ëpp rek dalay gaañ. tey jii El Hadj ban feebar nga gën a tiit boo xam ne ñëpp ngi jóg ni dañ koy faj te yow nga tiit ni tey jii buñ ci teeyul waxuma la faj waaye mën naa faagagal nit. feebarum ngóora parce que xam nañ ni nit ñi fi lañ toll nit ñi yëpp koo ci gis rek. dala naan man dama impuissant sama doole dafa néew. awma kàttan ci sëy te fekk na la ko ñàkkloo kàttan moo ko yóbbee boppam du garab a koy faj mooy faj boppam. waaw sëy boo ko organisé wul ni ko yonent bi ak organisé woon. sallallahu alayhi wa sallam. waaw nga bëgg koo def alignement rek teg ko ci te li garaaw mooy sëy moo gën a gaaw a feebar doomu adama ci àddina malgré dinay faj mais sëy bu ëpp. déet moo gën a garaaw dinay faj. waaw yàlla dañu koo indil mu nuy faj. waaw parce que bëggul lii bolate maanaam nit buy joteeg soxnaam dina ci amee wér. lépp a ngi ci biir. waaw nga am cay doom. am ca nangam. am ca nangam mais wér ci. waaw léegi nag boo ko bëggee def nag ab lu ñuy lekk lu ñuy naan sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ni semaine bu ne nangami yoon nga ko ci war a def. booba da ciy jublu nit ñi wér. parce que li ci nekk moo garaaw. man ci xam-xam bi ma ci jàng. jigéen ak góor. ci ay sidit la ñuy changente. ay sidit waaw. te nit bu dee sëy ay siditam day dagg saa boo daanoo sa sidit dagg na. dagg waaw ma sidit dafay nekk ci biiru yaramu nit yépp sidit la. dagg. waaw moom lu koy indi. partie boobu nag partie bi ngay sëyee. saa boo daanoo ay sidit dagg na. maanaam saa yu nit ki sëy ba yëg boppam am na sidit yu dagg ci moom. waaw léegi nag. jigéen jee koy jariñoo parce que jigéen téeméeri sidit yi mu am góor am téeméeri sidit juróom-ñeent fukki yépp yu góor yi jigéen a koy jariñoo góor fukk ya lay jariñoo ci sëy moo waral sax léegi boo ko xoolee yow rek en tant que nit nga xool kër yépp dañ la naan moom de jëkkër ja gaañu na. waaw nangam parce que dafa xamut nu muy sëyee moo tax daanaka maire yi ñoo fi des parce que ñoo doon dunde sëy bi. ñoo doon dundee góor ñi. waa ji lii jar naa wax di. non mais kër yi amatuli góor de. déedéet koo fi dem dañ la ñoom seen papa moo mën kër gi. waa loolu des ci wax. jigéen ju ciy sëyit yaa ngi xalaat ni sa jëkkër moom yaa koy mujj suul léegi duñ lijjanti ba xam loolu lan moo ko indi parce que nit ki jigéen ji dafay dund ci góor loolu neex naa leeral jigéen joo xamee ni dañ ko jànq la ñu mayee ko rek. mu dugg ci sëy bi. quelque temps bu sëyee ñaari weer rek ca jamono ba mu daan am. waaw da ngay gis mu daal di jàpp forme. waaw loolu daan nañ ko gis waaw. parce que góor gaa ko dundal. góor gi. te du lekk gu mu ko jox ak yooyu. déedéet. damay dégg ñu naan sa kër a neex xaw ma. non yow tam luy dugg ci biiru yaram. te brut la. brut la. mooy dara kenn kooju ko. waaw. ndox la moo xam ni amul air. maa ngi waxtaan lu garaaw maanaam raxul. waaw amul air amul rax. te bala ñu ko déclencher muy wàcc. faaw mu yegg faaw maanaam du am air. moom rek nga gis yàlla liggéeyee ko noonu. du ko sànni maanaam doo ko génne taxaw ci bunt bi di ko ci sotti pour mu dem. da ngay dem ba mu yegg ca biir. ba nga xam ni ngelaw du ko jege foofu yàlla ni la sottil foofu. waaw ndax ngelaw la mën naa rey doomi kii yéen ca soxla. moo tax tubaab yi. loolu dañ cee def ay ñu xam ne lii brut la mu jaarul fenn amul dara luñ ci rax. déjà léegi ñu xam ne nag lii am na solo parce que li ci nekk garaaw. day faj spermatozoïde bi ñu lay wax la ca nekk di noyyi. dafa am ay mbindeef yu ne foofee di fa dund. léegi yooyu sax dañ la naan bu deewee dafay yàqu day am problème day nangam mais jigéen ji dana ci am doom. waaw mais yaramam dana ci defaru. dana guddalu fanam. yooyu yëpp dafay am ñaare li ma lay tekkalee loolu mooy da ngay gis jigéen joo xam ni jëkkëram da koo wàcc wala jëkkëram gaañu mu toog ay temps bu demee ci docteur yi ñu ko sa jëkkër xanaa dalaa sori mbaa jëkkëram tukki. waaw lu ci indi lool. maanaam daa war a sëy. waaw war koo jox garab naan ko ndax sa jëkkër dalaa sori déjà kon mooy garab bi. lii de xam-xam la moom. sinon boo ko defut dañ la naan sinon boo ko defut mën na laa gaañ. kon kay mooy garab gi. waaw léegi nag góor gii xat-xat yi. waaw defe ni moom moo ciy faju. fekk na ma ngay gaañ boppam. ma ngay sallallahu alayhi wa sallam
aligneel nu ko nii semaine bu nekk nangami fan nga ko ciy def. loolu nag nuñ ko mën a faje moom ci wàllum garab. waaw maanaam ku loolu dal. waaw dafa maanaam ku lan dal. maanaam koo xam néew ne kattan nee na wala daa néew sëy kattan bu bari. déet ku néew kattan. waaw kay premièrement mooy wàññi sëy. ku néew kattan na wàññi sëy. waaw. moom mënu ko lu bari di. mënatu ko waaye. Ah. dafa war a defaraat yaramam ba am kattan. gisoo kattan lañ ko tudde waaw néew kattan waaw. waaw xam nga bu dee mbëri lamb yi doole la ñuy wax. waaw. mais bu dee nit kattan du rëyaay nag. kattan mën ngaa ponkal ba toll ni ki te doo am kattanu sëy. parce que kattanu sëy ci yaram la nekk. sidit yi baax sidit gën a ca suuf am lu koy taawu. mën naa dikk lu ko mën a saafara nag. ci garab kay ci garab gi nga am. premièrement mooy wàññi sëy bi. waaw loolu moom doxalin la du garab. beneen bi ci des di lekk lu baax. bokk na ci cere. cere. waaw cere mii nga gis. cere daa saful dara. dafay maye kattan. saful dara de moom. waxuma cere yi ndakaaru ji nag. cere comme ndox kese. mbaa cere ak meew bokk xanaa sax bokk. cere ak ndox kese. xam nga meew yi léegi dafa dul meew yoo. xam ne daa waaw boobu jëkkoon meew yi dañ daan ratt léegi daal di defar. waaye cere comme ndox kese. moo bokk na ci liy gën a maye kattan am naa ci garab goo xam bu ma la ko joxee dama lay ñetti fan dama la dereere cere comme ndox. di jël garab googu. di jël garab bi parce que nit ki mën nga koo jox garab fekk na yaram woo faible naa faible ba fa sax da koy gaañ. est-ce que yaa ngi comprendre. bu baax a baax. léegi nag da ngay chargé waat yaram yi ak kattan. waaw doole. bu garab ñëwee mu mën koo tenir. loolu dina ci am. beneen bi ci des. da ngay defar sa yaram daal boo defaree sa yaram ba am kattanu yaram. nga xam ni sa yaram dundaat na soldaar yi ci biir dekkiwaat nañu. yooyu yëpp taxaw nañu. bu boobaa boo naanee garab gu ñu la jox ci wàllu ngóora mën na laa jariñ ñu bari seen garab gi ngóora baax na waaye dañ faa fekkul kattan gu ko mën a téye gu ko mën a gérer. am na garab yoo xam ne boo ko dee naan day dekkali sa yaram. feebar bu mën a ñëwit sax da lay cisati. gis nga garab gii ñuy wax mbuumum saab-saab. mbuumum saab-saab. waaw garabu saab-saab. saab-saab waaw ñu di ko wax nevedaay. waaw nevedaay waaw. anglais yi defe naa. nevedaay mooy du dee mukk. kay. waaw yow mii ñi koy jël yow la ñuy wax. waaw fi mu ne aw siburu am soj. njàmbataan xurfaan. yooyu feebar sax dama ko gëj a dégg. xuret waaw. feebaru tension yi am ba tey waaw tension moom bari. feebaru jabet. feebaru bi yëpp bu la dalee. boo dee utiliser garab googu du métti ci yow da lay tisati. nees ko utiliser élage. waaw kay du garab gu garaaw du garab gu danger. waaw wut ko nga weer ko ci ker. moom mbuumum saab-saab. mbuumum saab-saab xob yi. nga weer ko ci ker ba mu woowee ci ker. am na sax yu ñu ci def ci alxuraan mais loolu beneen fànn la. waaw boo ko xamul mun ñu ko digal nit. waaw mais lii moom c'est naturel. mu woowee ci ker. ba mu wow nga dëbb ko ba mu mokk. def ko sunguf. bu la neexee lekk gu ñu la jox ataaya café naana lu ñu la jox rek ab ceeb lu ñu la jox ndax wexut loolu cofal rek def ci. bu fekkee ni loolu mënta nekk nga di ko def nga di ci cof di ko def ci ataaya wala café wala ndox mu tàng. bu la neexee suukar ci lem yëngal ba mu kii nga naan. maanaam bu la neexee itam xob yi noonu rek nga jël ko. di ko def tee di ko def boole ko lem. bu fekkee ni amoo suukar su bari. bu la neexee nga tee ko noonu rek naan ko noonu parce que am na ñu mën a naan garab noonu. dana dekki ni soldaar yi sa biir yaram. waaw kay mooy anticorps yi. anticorps yi. waaw d'accord. ba nga xam ne. feebar kii yi ñu doon wax Covid 19 bi. waaw li tax dalul ñu bari te maa leen ko digal moom la ñu utiliser. di nga yëg ni Covid nga waaye dara du la jot. Covid. billaahi maa la ko wax. da nga koy faj. déedéet déggoo li ma wax. mbuumum saab-saab mii ma leen wax. digal leen ko. maanaam Covid nañu waaye Covid ba jege yóbbeewu leen dara. lam leen waroon a jural. waaw saab-saab soldaar yaa ko dóor mu daanu. leer na nañ. te di yëg yaram yi dana yëg ni Covid na. waaye du la wàññi dara. buñ demee ci diabète par exemple. waaw gis nañu bu duggee ci yaram moom. nit ko dana muusaan. dana am yu mu attaqué ci biir maanaam deret ja seggootul normalement baaxatul. loolu ndax am nga ci xam-xam. waa diabète nag xam nga da dul feebar. waaye diabète du feebar. diabète du feebar mu xam. non. lii mbaa ñi koy dégg duñ ñu wax ju bees la. diabète du feebar de. dafa am benn organe bu ne ci biir yaram yi bu liggéeyatul liggéeyam. loola mooy dafa am organe yu ne ci biir yaram. waaw bu liggéeyatul. muy segg suukar
waaw waaw ak ndox yaag xorom yaag yooya muy gàddaam gi. gàddaam. waaw benn palaat la bu nekk ci booru. moo xaw a nuroog restam. boo reyee xar waaw te gën koo ñuul. waaw te mu ñuul. noonu mu ñuulee lépp su segg ko tax a jóg. dafa am ay bën-bën ay ceer am ay cellules. ceer de maa ngi ko daan gis ca café ca. mu ngoog ca sunu yaay. mu ngoog waaw ak sendal ak yu demee noonu. waaw nga xam ne moom segg rek la ko yàlla liggéeyee. moom gàddaam. waaw buy suukar ñëwee. ak ñoom ñooñu da koy jël segg ko ba mu set wicc mu tàngale ndox tàggale deret tàggale suukar sa teg ne natt ca maam yi ngay lekk ak di ko naan. waaw natt moom da ciy jëf. waaw natt ca. lu tolloog la nga soxla ci sa biiru yaram mu séddale leen ko. léegi nag loolu bu demee ba paan. moom lañ naan diabète. moom la bu demee ba loola doxatul. waaw moo tax docteur yi di la renforcer. sa leneen ci yaram bi. gisoo ñu naa la sa régime. il faut waaw defal régime waaw soppi li ngay lekk. waaw soppi li ngay lekk am na loolu moom xam nga du garab. yow la loolu du garab di loolu yow la. moom laa wax léegi nag gàddaam ko am na ku ko mën a dimbali ci garab yi nga am. waaw may ko maanaam pour rek gàddaam bi mën a déclencher mais am na foo xam ne bu fa tolloo moom la nit ki tollu ba naan la day pikiroog day nangam parce que bu boobaa day yàqu bu yàggee ci yàqu. te kenn fajewu ko luñ ko mën a faje parce que bu dee docteur yi ñoom moo tax ñu ni du wér ñoom. parce que gàddaam gi mënatuñ koo raxas. mënatuñ ko gis nga suukar. gisoo bu yàggee fenn fi tag fa parce que seggatuñ ko. te biir dafa tàng. gis nga xale yi dañ daan jël suukar jël benn palaat def ko ci def tàngal suukar. waaw tàngal suukar waaw. buy tàng rek gis nga ko day daal di doon am ndox. suukar day collé waaw am fu mu collé. daal di collé waaw léegi nag bu ko gàddaam gi liggéeyatul day dem ba yàgg tàngaay woowu da koy jàpp ba mu doon ndox ba collé gàddaam ga kaw gàddaam gi yëpp wow ko dootu am segg dootu am. dootul nekk filtre. dootul doon filtre. dafay collé léegi nag ñu ni mag ñi ni loolu naka lañ koy mën a faje loo xam nga machine yi gars yi mën nañ xam ni gàddaam gi yàqu na. waaw waaye mag ñi daa nañ jort ni yow sa jabet ji fi mu toll nii. lii kat moo ko dal. ñu ni lan lañ moo ko gën a mën a raxas. ñu ni garabug new. xobi new. waaw. new de kenn lekkatu ko daanaka. xobi new. xob ya sax far. xobi new yi. garab nag su ma ko dee joxe du ma ni nit ki na koy jël tout le temps mais bokk na ci garab yi nga xam ne lewet na. ndax amul dëkk. te garab gu am dëkk dafa am lu mu signalé moom. damaa soxor damaa weex. waaw en général garab yi weex yépp dañuy am dëkk. mennum sump laa ci xam te am na fu mu wexe. sump kay moom. waaw am na fu mu wexe léeg-léeg mu neex ci biir. mais am na fu mu wexe. te it boo ci maccee lu bari am lu xew. waaw kooku dinaa ci ñëw am na lu muy faj lu garaaw. moom sump waaw. acca ñëw ci rek man lool ñëw ci ndax mais gàddaam gee laa lay wax la. acca bismillah xobi neew yi nañ koy jëlee. boo wutee lu mat juróom-ñaari xobi neew. juróom-ñaari xobi neew. du lu garaaw. du garab gu wex. li mu juróom-ñaar bi am na ci solo. waaw set yi ngay jël. set nga raxas ko ba mu set nga jël genn waa liitaru ndox. nga baxal ko ba mu tàng nga sotti ko ci. bàyyi ba mu dal. nga naan ko ñetti fan. ba mu jeex. maanaam bu tànga bu jeexee loolu jeexee da nga ciy sotti wax ndox mu tàng. ba garab ga la ca nekkan ci lu kii lépp deñ nga defaraat beneen juróom-ñaar. ci saasa boo ko defee une semaine. boo demee demal seet sa docteur. dina ne waaw sëñ bi looy naan. yow daa mel ni sa jabet ji même boo doon piqûre néew ma nag ma bu tolloo fenn fi mais même boo doon piqûre dina am lu mu la defal. su boobaa ñu ne suukar si wàcc na. ma ngay wàcc. ma ngay niveauté parce que ma ngay jaaraat ca seggukaay ga. waaw seggukaay moom gàddaam seggukaay gaa ma ngay kone na am na lu mu suukar sa fa woon kaddaaral doon daakaande. moom xobi ne bi mu ñëwee daal dina koy commencé di xoos nag di ko nooyal. di ko nooyal ba mu nooy nepp. mu di ko daggat boo ko dee continuer di naan mu koy daggat di ko raxas ba mu set mu defaraat gàddaam bi dana koy def. allahu akbar lii xam-xam. garab gu ne yàlla da koy indi. aywa sump mi nga doon wax. waaw. sump yàlla da ko dimbali. tey sump li ci ne ci li kii bariwul. mooy xobam boobu. waaw ak ñam wi ci biir. ñam wa de bariwul man doon tàggoo sama oto boo demee di nga fekk sump su bari. waaw parce que mag ñi dañ daan nandalu. man kay mas naa laa gis nga def ko ci butéel def ca ndox. waaw loolu beneen jàngoro la doon faj. boobu jigéen ñi sax la ci ëpp lu ñuy faj boobu mënuma koo nettali ci mag ñi dañ ko daan faje ku jël ëmb bi yàqu ci biir
ñu bëgg mu génn léegi. maanaam ku avorté te la ca ne dëju. waaw xam nga bu ma nee boo waxee ni day dindi ëmb. nit ñi mën nañ koo jël di ko dindee seen ëmb. te du sump kese. te du fekk du loolu. waaw loolu tax koo jóg. dañ daan gis li ñuy wax kirtaas. waaw curtage waaw. xam nga tubaab yi dañuy def avorté lañ koy defal waaw. sump da koo gën a gaaw a def nag. waaw raxas ba mu set. noonu muy dawee biir noonu maanaam sump soosu am na sunguf soo koy booleel. nga boole kook sump si juróom-ñaari doomi sump. raxas ba mu set nga xool li def ci biir biteel bi. jël sunguf si def ci. boo doxee maanaam ñi nga xam ne dañ daan ëmb te ëmb baaxul ci ñoom sax. nga xam ne da ngaa jël ëmb. te bëggoo woon a jël ëmb. soo koy naan ëmb bii tuuru. sunguf sa de xanaa bu ànd ak sunguf ku ko bëgg a xam ci yow lay déedéet du ma ko wax. waaye ku ñëw ci yow xanaa. déedéet man fajuma mais damay maye xam-xam ci wax xam-xam doole jiñ ko war a jox ba delluwaat ci xam-xam. lu am solo. ni am na. loolu mag ñi dañ ko daan def sumpit dafa gaaw ci raxas deret ak limiter tension. waaw surtout nag ku tension mi yéeg. tension bu yéeg sump doo nga ci man dara. loolu borom tension bu wàcc nag ba mu koy jege parce que daf koy wàcce. borom bu yéeg bi moom nu mu koy jëfandikoo. macc rek. di macc rek. macc rek man nga saa yoo xëyee nga macc ñaari doom. boo dee borom tension buy yéeg. sump bi da koy régler te day dem ba da koy raxas xam nga tension bi ci gën a garaaw moom itam du feebar. waaw du feebar gi. tension du feebar gi. xam nga sama caméraman yi moom kenn gën leen a jaaxle. tey mais bu doon feebar maanaam diabète du feebar tension du feebar. du feebar de loolu moom ñoom mosuñu ko dégg. sa cellule yaram moo doxatul. gisoo ñu laa la tension artérielle. waaw maanaam siddit yee fatt. siddit yaa fatt. waaw. sump lu mu tee def. fatt mooy feebar. lu ca sump la fa kole. waaw gisoo deret day dem ba yàgg rek mu deret mu mel ne luy way. waaw da ngay toog ba yàgg nga dégg sa fii naan tëf. te doo xam lan la. cholestérol ak yu mel noonu. parce que cholestérol yee lu ca sump yi def. yi jaar ci kii. léegi nag su boobaa. boo dee macc sump. dafay jaar foofa. fekk la fa fatt ca deret ja. mu di ko jam. gis nga noonu muy dawee biir xam nga doom su ndaw soosu. daa tuuti de. ak ñam si ci ne. waaw bari nga naan ko nga macc ko rek. daw dem ca douche ba. kon y a quelque chose. dëgg la du ay caaxaan. déedéet. du ay caaxaan. wallaay dëgg la. déjà léegi noonu lay def ci biir deret ji. moom itam dafay segg deret. dafay fekk deret ji fa mu nekk loo ndaw loo ñam su ndaw soosu. mu fekk la ca wër la ca àndut ndax deret léeg-léeg ndox da ciy bari. waaw loolu tax muy xelaw. waaw xelaw de ci soow laa ko daan dégg. wala mu ngoog xam nga soow mu far nipp. waaw ak soow mu xelaw. mu njëkk mee dàq de moom. mu ngoog. léegi nag moom dafay fekk xelaw googu. pël yi buñ musaana bëgg segg soow mi. dañ koy taaj tuuti ndox mi ne ci kaw ñu tuur ko. waaw sump da koy def. da koy jële ci deret ji indi ko ci naq bi. nga tuur ko ndox. deret ji delluwaat yeesaat yu bari denc. xam-xam macha allah Alaaji Njaga jërëjëf wax dëgg yàlla am nañu mbégte trop yàlla seede na ko te mbégte mii nu am ñun ñu jàkkaarloog yow yaakaar naa ñi ñuy seetaan noonu lañ ko amee malheureusement nag techniciens yi moom xam nga ñoom duñ maye dara ci temps loolu xam nga ci dara ndax yaa ngi ci télévision yi ak rajo yi mais duñ ko bàyyi saa bu la neexee waaw ñu dañ lay delloo kàddu gi rek ànd ak sàkku nag defe naa ñiy déglu moom dëgg-dëgg laaj bi su ma ko laajul ndax dinañ ma ko baal mooy sang bi sa numéro téléphone wala ku la bëgg a gis fu mu lay fekk bokk na la woo bala ngaa tàggoo na la woo yow acca looy tàggoo Cheikh bu wootee Sabiba rek daanu mën a jokkale ndax itam yenn saa yi dafay xaw a compliqué dëgg la dinaa maye nag garab goo xam ne itam baax na lool ci ay tànk yu metti waaw ndax xeeti tension yaag jabet yaag yëpp day mujj mën nay am mu wàcc ci tànk yi waaw maire yu bari loolu moo leen ko yóbbee te nit ñi xamuñu seen bopp bala ngay nekk di dox bu dox yu bari naan ñu naa la demal dox rek ki la naan demal doxi paxem jeex na waaw parce que foofu la tolloog yow doxal ndax yaram wi yëngu mais am na ay garab yoo xam ne li nga war a dox même boo ko tëddee moom loolu lay faj waaw muy persil men roof waaw persil dañ koy roofe jën waaw mais moom du pour roof jën nun noo ko def pour roof jën rek mais persil ay tànk lay faj waaw wutal sa biteel rek raxas ba mu set jël ci ay quelques kilos car def ko ci biir biteel bi di ci naan
def ko sa ndox du gaañ kenn moom naanaa ñoo yem loolu du saf dara di. moom naanaa ñoo yem naanaa nag li gën a mata naan ci àddina mooy naanaa ndax yii ma la doon wax yépp mën na ko saafara ci attaaya ji wala ci ndox kese. del nay bari ci attaaya ji danay leeral ay bët bu nit ki amee jabet bisam dafay wàññeeku ay gëñam gëñ yi ku am jabet pire gëñ mooy bëñ yi waaw dafay day yolom dootu dëgër mën naa am sax ñoo xam ne seen bëñ yi day rocceeku mais boo naanee naanaa di naan naanaa dalay dimbali ci loolu boo jëmee dëkk sax nag naanaa dafa garaaw boo jëmee dëkk bañ a tuur ndox ci yoon wi naanal kaasum naanaa sëriñ si daan toog di kurus di werd moom la ñuy fanaanoo te dañuy teg naanaa di ci naan doo tuur ndox ci guddi gi yépp te du la wàññi dara est-ce que El Hadj looy tàggoo. waaw te it bi ci garaaw mooy feebar bi ñuy wax prostate waaw doo ko gaaw a am mooy feebaru nag. waaw ci wàllu moom mook saab-saab ñoo ci yem saab-saab nag mooy faj prostate prostate itam du feebar luy màgg la aka yem fi mu war a yem ci yàlla. docteur yi la gisoo dañ koy opéré dañuy dem ba yàgg ñu dagg ko lu tax ñu dagg ko daa ëpp ñoom xam nañ loolu El Hadj daan la woowaat wax dëgg yàlla waxtu wi jeex na gërëm la nag ci cawarte gi nga am ci dëgg-dëgg génne xam-xam ndax lii ngay wax nii bari na koo xam ne bu ko xamoon danaan dee leen ma fekk barab sàngam. c'est que yàqkat yooyu moo tax ma nangoo ñëw xale yi dañuy wut kurus wut kaala wut mbaxana dem marché ti leen jënd fa ay sunguf yoo xamut lu mu doon ñëw toog parce que dëkk bi fi mu ne dëkk bi ñëpp tekki ko noonu alal rek la ñuy wër gëmuñu ko sax alal rek la ñuy wër léegi nag na nit ñi delluwaat ci fi xam-xam daan am wuti fa xam-xam garabu ngóora gi am na guma ci benn paa jàngal ma ngi ma ko jàngale ci buntu Kaaba ga Makkatal Mukarram fekk man am foofu lay tëje am lu ko daloon mu yuqeel bi métti loolu te loolu dama ko jàng yàgg na ci benn paa yuqeel da nga koy faj waaw yàlla mayeen na ma ci de te loolu sax dinaa ko maye jafewul xam nga mag ñi faj mu technique la ñu amee woon waaw vinaigre ngay wut vinaigre menn mii ci yuqeel waaw wut kuddu gu ndaw kuddu gu mag kuddu lekkukaay jël benn bekk suukar teg ko ci vinaigre bi bàyyi ba mu seey nga naan maanaam kuddu ngay def vinaigre teg ci bekku suukar waaw bu seeyee nga boole leen naan mu def lan tekk lay def moom yuqeel ga bu neexee yàlla suñu borom bi ma ko mayee góor gi daal di ma ni kaay man tam am lu ma la may ma ñëw mu ni ma ne ko ci lan mu ni ma garabu ngóora la goo xam ni am naa juróom-ñaari fukki at maa ngi ami doom waaw daal di ma ni wutal nangam alaaji waxul garab nga sinc ca la bokk waaw kay sinc ca la bokk la waxoon ak waaw foofu laa yem aywa salaamaaleykum waaleykum salaam jërëjëf El Hadji Ndiaga Seck waaye jërëjëf yéen mbokk yi doon topp émission xam le njëriñ fii ci Shabiba TV waaw moom xam naa ni sañ na maa njort li ngeen di bëgg a ñaan mooy kañ lay dellu si loolu daan ci waxaat waaw dañ koy wutal waxtu jeex na maa ngi fi saa yu leen neexee maa ngi Shabiba kay kon tontu na ca jërëjëf El Hadj kon dana dellu si incha allah ñu eggale li nga xam ni waxuñu ko woon ndax waxtu wee ñu tënk leen sant leen gërëm di gërëm nag suñu techniciens yi nga xam ne ñoo ñu gunge woon xam naa ñoom moom kenn gën leen a waaru tey ndax li ñu fi dégg loolu fooguñu ko woon bari na luy tiital nit ñi ndekete li koy faje ngi jige ba dee sant ngërëm kon ñeel ki nu ko indil tey muy njariñ di El Hadj Ndiaga Seck bu GFM El Hadj Ndiaga Seck mi nga xam ne macha allah borom xam-xam la borom kaddu la waaye kilifa la ci réew mi ku am kaddu gu ñuy déglu la macha allah di leen jox dig daje ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين